barke borom Touba barke Cheikh Massamba mbokk yi ñu ngi bëggee bu baax a baax di jaar bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te ànd ak wér waaye noonu la ñuy jaaree bu baax ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalif moom Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi te ànd ak wér waaye ñaanal bu baax it sama bunt ci Cheikhul Khadim Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba di ko jaar bu baax waaye di ñaanal bu baax it soxna Mam Mati Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Moustapha Massamba mu yàgg fi te ànd ak wér tey nag ñi ngi fii nga xam ne mooy ci këram ci Ndindi Serigne Fallou nga xam ne buñ ñu fi déggee rek am na lu ñuy waaj wala am na ci lu ñu ne muy màggalu Kazu Rajab nga xam ne tey fekk si nañu ki nga xam ne mooy doomi Serigne Fallou ji nekk fii muy soxna Mam Mati ak soxna Bintu mi nga xam ne tey ñoom lañ fekk fii nga xam ne tey ñoom la ñu fas yéene àndal waaye ñu nekk fi ak waa daayira boo xam ne ni mooy daayira Kaolack nga xam ne teew nañu fi ak seen jëwriñ sëñ Balla ak jëwriñ yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi fi tey gis nga nag ni nga xam ne noonu la ñu waajale yéen a ngi koy gis ci li nga xam ne mooy image yi bi ñu xëyee ci suba si rek dañuy jóg ci li nga xam ne mooy bernde ndax sëñ Fallou ku ko mësaan a xam kenn mës ta dem ci ëttam jëlee fa loola metti kenn mës ta dem ci ëttam sa yaakaar di yàkkiku kenn mës ta dem ci ëttam di fa sàkku si dara te amoo ko ndax kooku moo jubawoon ak suñu borom kooku Serigne Fallou mooy borom na am mu am kooku Serigne Fallou moo defar li nga xam ne mooy Touba kooku Serigne Fallou nga xam ne moo yeggale jumaa ji kooku Serigne Fallou nga xam ne moo defar yoon yi kooku Serigne Fallou nga xam ne moo miire armeer yi waaye Serigne Fallou mi nga xam ne it mooy ki nga xam ne moo defar marché Ocass tabax ko tey ba mu doon Touba nekk deuxième ville doon dëkk yi gën a am économie ci li nga xam ne mooy réew mi tey nag ñu amal màggalu Kazu Rajab bi ñu xëyee ci suba gis nga waa daayira bi indi nañu teg li nga xam ne mooy bâche bu mag waaye fas yéene amal ay bernde ci li nga xam ne mooy wàllu ndékki ñu ànd ko nag ci biir kër gi ak fa nga xam ne mooy ci bâche yi ak ci biir kër gi yëpp tubaarkàlla boo génnee xam ne fii tey kër soxna Mam Mati wax dëgg yàlla ñu ngi fiy dundal li nga xam ne mooy bésub Serigne Fallou tey bii di Kazu Rajab Baye Balla nga jug rek ñu waxtaan tuuti ma lay jaar bu baax tey sëñ Balla gis nañ li nga xam ne rek mooy li ñuy wax naan liggéeyal sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am daaw gis nañ ne bâche bi ñu fi defoon dañ koo loué waaye ren suñu borom def na ne bâche bi ñu fi def muy bâche bu taaru bi yéen a ko moomal seen bopp ndax yéen a ko yittewoo tey jii lan nga mën a wax ci li nga xam ne mooy daayira bi ak bernde yi nga xam ne yéen a ngi koy amal fii tey ak li nga xam ne rek mooy màggalu Kazu Rajab fii ci kër sëñ soxna Mam Mati Mbacké. waaw sëñ Gueye Mouride Sadikh ñoo ngi lay nuyu te di la ziar bu baax a baax di ziar mbooloo mi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw ci bisub Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bi. daayira bi moom li ñuy wax mooy daayira sëñ Fallou Pastef dong la war a am te Pastefu nañ ndax Serigne Fallilou day doom joo xam ne daa jaayoon njuréelam jëndee ko taalibe daa jaayante woon ak baayam Cheikhul Khadim mbooloo mii nag muy fédération daahira jàmbaari Cheikh Modou Fadal ñoom it dañoo wëlbati ko jaayante ak Cheikh Modou Fadal kon loolu day doon lu mënta ñàkk ndax sëñ Fallou moo ko njëkk a def jaayante ak baayam ba Cheikhul Khadim di sant bu baax comme ni nga ko waxee liggéey la boo xam ne ku ko xool ku nekk xam ne mi ngi jëm ci kanam sëñ Fallou dugal na ci loxoom. jërëjëf jëwriñ kon ba tey ak noonu nga xam ne noonu la ñu àndee ak mbokk yëpp tubaarkàlla xam naa damay jël rek ñëw ci sama yaay tubaarkàlla kenn si jëwriñ yaay booy ñu ngi leen di jaar bu baax tey gis nañ leen ne yéen a ngi fii nga xam ne mooy ci màggalu Kazu Rajab ci kër ki nga xam ne mooy soxna Mam Mati Mbacké moom sëñ Fallou nga xam ne tey gis nañ ne tey yéen a ngi ci bâche bi ñuy waajal nag li nga xam ne mooy ndékki ban yëg-yëg ngeen am tey ci màggal gi ak fi ngeen fekk si soxna si. sëñ bi ñu ngi nuyoo ñun daayira waa Kaolack daayira sëñ Balla Niang ñuy sant nag yàlla bu baax di ñaanal nag soxna Mam Mati ak seexam ba mu yàgg fi loolu te wér ñu yàgg liggéeyal sëñ Modou Fadal seen waajur wa macha allah nag ñu ñëw fi ay ati at loolu yëpp nag sëñ Balla Niang la ndax daayira Kaolack bu sëñ Balla Niang ci lañ nekk ñun jigéen ñi takku ànd ak moom di liggéey di ko ñaanal nag lu ñu mën ren yàlla nañ ko mën déwén. Ousseynou xam naa rek damay jël jëwriñu daayira jigéen ñi nga xam ne mu ngi nee toog moom laa bëgg jël tubaarkàlla ñu ànd ak moom soxna Khady Diop ñu ngi lay jaar bu baax yow yaay jëwriñu daayira bi nga xam ne ñoo jógee Kaolack ñëw fii tey jii fekk si ki nga xam ne mooy soxna Mam Mati Mbacké yooyu mbaa sant leen ay sekk ak ay jaw ak yooyu ndax ku ci lekk ba su rek dinaa la simmi moom seen digganteeg soxna Mam Mati ak tey jii ni ngeen ànd ak moom ci. ndax
bi may ànd ak ñoom ak taalibe dong laa ko duggee bés bi taaru loolu rafet ay kontaan naa sant naa di sant sa soxna Mamati Mbacke di sant sëñ Balla mi nga xam ne jàmbaar fakk dëll la jërëjëf jërëjëf jërëjëf. kon xam naa rek sëñ Ousseynou ginnaaw bi nga xamante ne jóge nañ fii dañuy dem rek fi nga xam ne nag mooy ci dalu si nga xam ne rek mooy sang si xool ni nga xam ne noonu lañ leen di waajalalee li nga xam ne mooy seen ndekki kon mbokk yi ni nga xam ne noonu la ñu àndee ak yéen tey waa daayira Kaolack ak ni nga xam ne rek ñooy daayira soxna Bintu Mbacke Massamba nga xam ne tey noonu la ñu soxna Bintu Mbacke mu sëñ Fallou am na tey ci bisu Kazu Rajab fii nga xam ne mooy ci këram mbokk yi fa la ñu nekk nii kon bon appétit ndekki leen ak jàmm te mu rees ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim ci kanam tuuti incha allah ñu dellusiwaat ak yéen wax xool nag li nga xam ne mooy événement bi ak ni nga xam ne noonu la ko daayira bi dundee ak taalibe yi kon ci kanam sëñ Ousseynou ñu àndandoo dugg ci biir dem dellusiwaat incha allah. sëñ Fallou jokk naa ca xalifatu mano yeslu naa ca dallo bi ca biiru jokk naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareeru jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro. jërëjëf mbokk yi kon ni nga xam ne rek noonu la ñuy dellusiwaatee ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi jógee fële nga xam ne rek mooy ci bâche bi nga xam ne nii foofu la gan ñi nekk ak daayira yi nga xam ne nii ñoo fay dajaloo ngir amal fa li nga xam ne rek mooy ndekki ci bés bi nga xam ne rek mooy bésu Kazu Rajab muy màggaluk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke mbokk yi comme ni ngeen ko waxee ba léegi ñu ngi fii nga xam ne rek mooy ci kër soxna Mamati Mbacke moom Serigne Fallou waaye moom sëñ Moustapha Massamba ñu nekk ak li nga xam ne rek mooy njabootam gi ak fi nga xam ne rek fi la ñu nekk tey ñu nekk fi ak ki nga xam ne mooy Serigne Khalil waaye ñu nekk fi ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moom mooy borom bis bi nga xam ne ñoom moom sëñ Moustapha Massamba waaye ak soxna Bintu ak soxna Mamati Mbacke nga xam ne tey fi la ñu nekk ci seen kër gi tey gis ngeen ne ñoom it biñ ñëwee li nga xam ne rek mooy ndekki sang yi ñoom lañ leen bëgg a présenté ànd ak yéen ci li nga xam ne rek mooy bis bi tey ji nga xam ne soxna yi ñëw nañ ba dressé nañu li nga xam ne rek mooy napp yi dressé nañu lépp ñu fas yéene amal nag li nga xam ne tey bi ñu xëyee ci suba siit amal nañ fa li nga xam ne rek mooy njàngum alquran ak njàngum kaamil boo xam ne nii wàccee nañ ko fi dongo tarbiye yi tamit wax dëgg yàlla ñu ngi fi tubaarkàlla mu nekk loo xam ne nii lu am solo la kon daal tey bésu Kazu Rajab ci li nga xam ne mooy altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar fi la ñu nekk tey fii ci Ndindi Serigne Fallou ci kër soxna Mamati Mbacke moom Serigne Fallou waaye moom sëñ Moustapha Massamba ak njaboot gi yëpp nga xam ne ñoom la ñu fi fekk tey ñoom soxna Sophie ñoom ñëpp ñu ngi fi moom sëñ Moustapha Massamba waaye it li nga xam ne mooy sëñ Khalil mu ngi fi waaye tamit ki nga xam ne rek mooy Serigne Fallou Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba moom soxna Mamati moom ñu ngi fi. màggal gi ñëpp gis nañ ni mu toll nga xam ne daanaka rek boo demee ca pencum Touba bi da ngay defe ne tey la màggalu Touba waaw waaye nag sëñ Fallou moo ko liggéey sëñ Fallou mel noonu ci nit ñi sëñ Fallou liggéey loolu ci nit ñi ba nga xam ne nag soxna Mamati bi nga xam ne si loxo sëñ Moussa la nekkoon te mat liggéey fa lu ñëpp gis bu xewlee du ñu mën a def loolu jàpp ko rek tax jàppale ko te ñëw ci bés bi soxna Aminta Amar mi nga xam ne nag moom sëñ Tuubaa ko yoroon te muy waajuru sëñ Moussa Massamba dafa maa nettil na ma bi ñu doore sëñ Fallou doore toxal màggal gi fii indi ko Touba dafa xumb lool oto yi di corné foo fekk nit ñi bég teraanga yi nee na ci digg yoor ci yoor bi sëñ Fallou woolu ma yoonu ndaw wool ma ne waaw sëñ bi moom xamul xataayu dëkk bi xanaa nee na ma xuus si bi ni ñu wuy ji ko moo demee mu ne waaw soxna si maa la woo waaye maa la woo waaw bés ma wootee sa waa ji noo ko gisee ma ne quoi moom day xumb na tey ñëpp ngi bég tigi mu ne cam ak wuuteeg sama bés bu mu jàppee maag sama mag sëñ Moussa jàpp suñu ñaari bopp yi jalax ci kanam nañu dénk laa seen bàyyi ceerno damay liggéey léegi ma ñëw nee na wéetaay boobu mi ngi sama xol ba tey lu dëkk bi xumb man du ma fàtte wéetaay boobu soxna Aminta moom ko net la sëñ Fallou ko wax loolu ne ko keroog bañ ko jël see loolu bés boobu tey jii rek la may fàttali waaw lu dëkk bi xumb maa ngi fàttali ko bés boobu nga xam ne rek màggal gu mag gi lay wax nag bañ ko toxalee noonu la mel ci man tey jii moo tax lu mu xumb rek wéetaay boobu ngi sama xol waaw waaye sëñ Fallou moom day sëriñ ñëpp waaw li ñëpp xamee ne kenn ku ne ku jaaxle ku ne sa xel ci moom lay dem ku jaaxle ku ne tudd nga ko woo ko ñii lim buñ ci wax lii waaye nga woo ko rek waaw ndax aajo ma faju sëñ Fallou day sëriñ ñu muri yëpp
te am baax te woyof ñun ñii nag man mii di wax ak yow nag maa nga dëkk Rue 10 te Rue 10 la fa amoon kër ñu tudd ko moo tax koo fi dégg ñu naan sëñ Mbacke Rue 10 njabootu sëñ Fallou la waaw waaye bu ñu seetlu ne bu daan ñëw Rue 10 kenn benn buntu kër du taal añ benn buntu kër du taal reer waaye xam naa nag looloo tax Medina ak koñ bañ dëkk moo ko rumbux ku fa julloo doon nga murit ndax sëñ Fallou yàlla ñu yàlla defal yoolu bés bi ak ay njëriñam. te jërëjëf mbokk yi jërëjëf ni nga xam ne la ànd ak yéen waa daayira Mekhe Lambaye nag ñoom la ñu fekk si fii tey jii ci fii nga xam ne rek mooy kër soxna Mame Maty Mbacké moom sëñ Fallou moom sëñ Moussa Massamba waaye it di ay taalibe ci ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké moom soxna Maty waa daayira Mekhe Lambaye gépp ñëw tey fii nga xam ne mooy ci kër ndindi kër Serigne Fallou fekk si soxna Mame Maty Mbacké soxna si tey ci ak waa daayira Mekhe Lambaye lan nga ñu mën a indil tey ji seen diggante ak ki nga xam ne mooy soxna Mame Maty ak sëñ Fallou. asalaamaaleykum soxna yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar Dior maa ngi leen di nuyu bu wér-wér di leen wax ne ñun ñooy daayira waa Mekhe Lambaye sopp Serigne Fallou ñun nag Mame Maty mooy suñu jawriñ mais jébbal na ko Serigne Fallou ñu ànd ak moom di liggéey ndax Serigne Fallou Mbacké dañoo bëgg Serigne Fallou Mbacké lool moo tax ñu sopp ko ànd ak moom wax dëgg yàlla ñun ñi ñëpp ñun ñooy waa daayira bi am ñu des si kër ga mais Serigne Fallou rek la ñu nooyee Serigne Fallou rek lañ bëgg barke Serigne Fallou kan nga tayaanuy moom ngir la ilaha illallah muhammada rasulullahi ya rabbi sallallahu alayhi wa sallam yaram naro masamba kan la tamanu mam kan la tama mbokk yi jërëjëf ñi nga xam ne rek ñi ngi ànd ak ñun te di ñu teewlu mbokk yi fii nga xam ne rek tey jii mooy ci kër Serigne wala soxna Mame Maty Mbacké moom Serigne Fallou moom sëñ Moussa Massamba mbokk yi tey xam ngeen ne ñu ngi ci li nga xam ne rek mooy bésu Kazu Rajab ginnaaw bi nga xamante ne dugg nañ ci li nga xam ne rek mooy ziar yi ci biir kër gi waaye dugg nañ ci suba ba léegi ci li nga xam ne rek moo jëm ci bernde yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci suba ba léegi waaye ñëw nañ ci li nga xam ne mooy waxtu añ ak li nga xam ne rek mooy waañ wi nga xam ne ni ci la ñu nekk ak njaboot gi nga xam ne yëpp ñu ngi fi teew gis nga nag waa kër ki nga xam ne rek mooy soxna Mame Maty Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Moustapha Massamba nga xam ne njaboot gi yëpp tey ñu ngi fi gis ngeen ñi nga xam ne rek ñooy doomam soxna Sophie Mbacké ñu ngi fi waaye daayira bi nga xam ne tamit mooy daayira yi ki nga xam ne rek mooy waa Xombol waa Ndar ak ñi nga xam ne yëpp mooy daara yi nga xam ne tubaarkalla ñi ngi aaju ci ki nga xam ne rek mooy soxna Mame Maty Mbacké moom Serigne Fallou waaye aaju ci doomam ji nga xam ne rek mooy Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Moussa Massamba moom soxna Mame Maty nga xam ne tubaarkàlla ñoom ñi ngi nii waaye gis ngeen nii la ñuy waajale li nga xam ne rek mooy bernde yi nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne rek mooy gan ñi nga xam ne ñoo jëm si tey ci li nga xam ne rek mooy màggaluk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di Kazu Rajab fii nga xam ne tey jii mooy ci kër soxna Mame Maty Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Moustapha Massamba noonu lañ ci àndee ak yéen waaye gis ngeen ñoom soxna Sophie Mbacké ñoom ñëpp rek ñu ngi ci li nga xam ne mooy liggéey bi soxna Maty moom it mi ngi ci liggéey bi waaye gis ngeen taalibe yi ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun kon daal waañ waa ngi nii li la ñuy waajale ngir jëme ko ci li nga xam ne rek mooy dongo yi ak ñi nga xam ne mooy waa kër gi yëpp ngir ànd ak ñoom ci li nga xam ne rek mooy ay bernde sëñ Seynou ma bàyyi la rek tubaarkàlla nga jëlal ma li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy bernde yi waaye balaa loolu it nañ ci ñooñ ci àndal muy suñu ñoom yaay tubaarkàlla sànni ci ay kaddu rek mu sànni ci ay kaddu bu ko defee ñu daal di jublu ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi yaay booy yéen a ngi ci li nga xam ne rek mooy wàccaay wi di séddale li nga xam ne rek mooy añ yi. bu sëñ Fall dellusi woon du ñu defar suñ toogaay ndax soxna Mame Maty mii bët yéen yi xool sëñ Fall moom la ñuy xool soxna Mame Maty Mbacké moom sëñ Moustapha Massamba mii di ko ñaanal nag fan wu gudd wu ànd ak wér fan wu gudd ànd ak wér fan wu gudd ànd ak wér ak wérle ak fekke ak tal téeméeri at ak juróom fukk yu àndul ak ordonnance ñoo ngi koy ñaan ci barke sëñ Fallou ci barke keeru rajo bi sëñ Fallou yàlla nag ñu taawul soxna Mame Maty Mbacké nii sëñ Fallou ñoo ngi lay ñaan yàlla nag ñu taawul soxna Mame Maty sëñ Fallou ñoo ngi lay ñaan yàlla nag ñu taawul soxna Mame Maty wéral ko kattanal ko guddal ko fanam bi ba mu dund bay raam ci daraje Cheikh Massamba sant nañ yàlla bu baax ba mu ñu booleeg sëñ Fallou sant nañ yàlla bu baax ba mu ñu boolee ci njabootu Rasulullah rawatina nag ba mu ñu boolee ci njabootu Serigne Touba Mbacké bi
ñoo ngi koy ñaan di kennal sëñ Touba nag ba fa nu nekk ñoo ngi kennal sëñ Touba ndax ku ko kennal mu kennal la fa nga nekk ñoo ngi sant bu baax di sant Mame Maty di sant njabootam gépp di sant soxna Ami Mbacke ba ci sëñ Bass ba ci sëñ Fallou mi ci at ñëpp ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér liñ fas yéene liggéey seen maam ñu topp ci seen ginnaaw ñu jiitu ñu topp ci seen ginnaaw di ko liggéey ba keroog ñu leen di fekk ci wàllu boo salaam. gis nga ba tey nan nga xam ne la ñu ànd ak yéen gis nga njabootam gaa ngi nii nga xam ne soxna Sophie boobu ba léegi toogul deful dara waaye lépp rek xam li nga xam ne mooy way juróom wi ak dayo bi nga xam ne moom la am ci kër sëñ Fallou mu jox ko nag léppam soxna Sophie mu ngi ci liggéey bi wax dëgg yàlla di ci jàpp bu baax yàlla na la barkeb sa way jur wi dal gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp bëggoo dara manqué Mbacke Balla bëggoo dara sooxe lépp rek yaa ngi koy def ci sa bésu maam bi lépp yaa ngi koy def ci sa bésu wayjur bi nga xam ne mooy soxna Mame Maty xam naa rek ba amoon ay kàddu yoo ci mën a sànni soxna Sophie. ñaanal soxna si tamit suñu borom bàyyi fi ba ci kanam ak mbokk taalibe bi mbokk liggéey bi yëpp ci la ngeen def. waaw xam naa kàddu yi da ko dul mën tubaab soxna si taxaw na ci taxawaay bu am solo boo xoolee ceebu yàpp yaa ngi fi yàpp ceeb sax la ñuy wax yàpp ceeb bu dee ceebu jën ndawal yaa ngoog jën yu mag jën yoo xam ne tubaarkàlla macha allah ah. moom sama lépp sëñ Fall la sama bopp laay tàmbalee waaye mu tàmbalee ci sama bopp rek waaw man yàlla daf maa booleeg soxna Mame Maty Mbacke mu def ma doomam boole maak njabootam ne ma yaay seen mag foo leen jaarale fa la ñuy jaar loo leen digal loolu la ñuy def ñoom tam ñu nangu loolu wax dëgg yàlla màggal gi lu mu rëy rëy muy Kazu Rajab di màggal gu mag kër gi lu fi xew lu mu rëy rëy dañ may jiital ci kanam te loolu rek dafa rëy waaw mënoon nañu ut keneen ku ma ëpp daraja wala keneen koo xam ne moo ma gën a diis mbubb wala dara waaye lépp dañuy jël teg ko sama loxo ba pare jiital ma te yaa ma doy moom sas la te ku la sas ku nekk rek jox na la lu responsabilité bu rëy daal ba tax na ñun bu ñuy jógee Dakar di ñëw fii ci turu daayira Wakana Haqqan la ñuy jógee Dakar di teew fii ci Touba te sëñ Fallou Mbacke bu soxna Mame Maty Mbacke ak sëñ Moustapha Massamba nekk suñu wasila waaw moom tamit mu gunge ñu loolu jàppale ñu loolu ba ñu ñeme tey jii ñun pour ñun ndindi gépp mën nañ leen a jox ndékkeek collation ndax moo ñu fital moo ñu dooleel ndax buñ nee addiya moom mooy njëkk a tàbbil addiyaam mook soxna Sophie waaw xam nga ku la defal lool rek may na la fit ndax tey mënoon nañu ne lii laa soxla ci ndékki ba pare bañu ñu demal suñuy moyen bopp mais moo ciy njëkk a tàbbil te su boobaa dañ koy jaayante waaw moo ciy njëkk a tàbbil addiyaam tàbbil ci ñaqam ba pare gunge ñu nag lii maa ko jiital acca dox leen topp ci man. voilà ba pare nag du ñu bàyyi mukk nag di ñu nemmeeku saa su ne fu ngeen ci toll nu ngeen di doxeek lii ñoom daal ñoo ñu fital ñoo ñu dooleel ba dara mettiwul tey jii buñ ñu yanoon Touba gépp day mel ni suuf lañ teg suñu bopp duñ ko sax yéeg parce que dañ ñoo oyofal lépp wax dëgg yàlla te meññeefu sëñ Fallou jël la def la ci boppam rek loolu dafa rëy te ñun dañoo def ci boppam bugguñu sax ñu doxal mbirum taalibeek sëriñ waaw te loolu rek dafa rëy daal ñuy sant koo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem waaw ñun suñu lépp sëñ Fallou la. yaa baax rek Ndiaye Diatta ndax démb ba léegi yaa ngi ci yitte yi ba ki dem ba léegi yaa ngi ci jàpp gi dara manqué wul li nga xam ne war nga ko cee def jëmale ko ci waa kër sëñ Fallou gii soxna Mame Maty muy sëñ Fallou yaa ngi ci sa équipe ndeysaan da ngay tëdd sax som ngay tëdd jóg nekkat ci liggéey bi. yow daal amuñu sa sant ak sa fay dañoo bëgg nag li nga xam ne moom la ñu yéene ci sañu xol bi balaa déwén mu doon entreprise bu mag bu rëy boo xam ne bu sëñ bi ñëwee di joxe sax nga ne ko sëñ bi léegi mat na teel sa loxo ñun taalibe yi suñu lépp mat na. loolu ngay sàkku ci sëñ bi. loolu la ñuy sàkku ko fii wax ko fii déwén mu mat. ñu ngi koy sàkku te moom sax waxal nañu ko boppam démb si guddi. alhamdulilah. moom Mbacke Balla wax na ko démb. may dégg te mu am seede. nee na fi ñu séntu suñu bopp. fu ko raw lañu jëm waaw loolu mooy bu màggal jotee daal dañuy toog rek kii ni man financé naa màggal gi benn ci taalibe mi nag la wax kenn te nii mu ko noonu ni nga ko waxee nii moom noonu la ko waxee bii te noonu lay demee parce que neen daal visionnaire dafa am importance te nit il faut être visionnaire te booy viser da ngay viser lu kawe parce que li olof di wax naan nit ku nekk fi nga fàqal sa bopp fa la borom bi di tëral
mooy loolu mu ne booy bëgg daal bul bëgg lu ndaw bëggal lu rëy rëy waaw di sant nag sama rakk yi ma àndal ñu jóge Dakar ñu jël seen doole jël seen alal jël seen lépp dajale ko indi ko fii ñoom soxna Oumy ñoom soxna Ndeye Fall ñoom ñooy traiteurs yi ñoo ñëw fii dara manqué wul gis ngeen lépp man ko ci gis ngeen lépp dara manqué wu fi waaye yal nañu ko yàlla boole ñun ñëpp nag ñun ñëpp yal nañu yàlla may ñëw ci entreprise bi di fekkee lépp afiya ak chifa ñun ñëpp incha allah rabbi barke sëñ Fallou kon loolu mat na yal nañu ko yàgg teewe jërëjëf soxna mama jërëjëf waaw lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu collation ndekki yeeg bagage yeeg te bàyyeegul de fi mu ne nii guddi gi bagage yeeg yëpp moo ko yore ni nga xam ne noonu la ñu war a amee màggalug sëñ Fallou Mbacké ci guddi gi fii lu fi waaye di naan lu fi waaye di lekk ci sucré lu fi waaye di lekk ci salé lu fi waaye di lekk ci li nga xam ne mooy wàllu collation ak goût yu exceptionnel délicieuse boo xam ne kenn mënu ko wax mami ñu ngi bëggee de ñu ngi bëggee lu bëree bëri jaajëf kon mbokk yi ci kanam tuuti incha allah ñun ak yéen ci màggalu Kazu Rajab édition 2025 fii ci kër soxna Mame Maty Mbacké mu sëñ Fallou mu sëñ Moustapha Massamba mbokk yi ñu dem dellu saat de tey di sàkku nga nee na nga ñaanal ko njaboot gépp képp ku fi ñëw balaa déwén nga gis ci sa bopp ak yokkutu ba yëg ko barkeb Seexul Xadim barkeb sëñ Fallou jërë ngeen jëf ne loolu moo nekkoon kaddu yi soxna si waaw kon waaw nee na nag mi ngi lay sant soxna si nee na mi ngi lay sant bu baax waaw soxna si nee na mi ngi lay sant bu baax te di waaw nee na mi ngi sant sëñ Alioune bu baax a baax a baax ci teraay ngeen indi ak njaboot gi yëpp nee na mi ngi ñaan it ci barki sëñ Fallou lii nga xam ne def ngeen ko ak lii nga xam ne mooy seen diggante ak seen diggante waajur yi suñu borom defar lépp ba lépp gën a baax ci barki Cheikhul Khadim barki sëñ Fallou nee na daal mi ngi am ak cant mi ngi leen di ñaanal te bu leen ko fàtte ci ñaan lépp aju ju fi waay am ak nii nga xam ne noonu ngeen teewe ci bis bii yàlla na ko suñu borom faj ci barki sëñ Fallou waaw. waaw xaaral ma ñëw waaw. waaw nee na soxna si nee na mi ngi sant soxna Mame Maty bu baax. nee na li sëñ Baara wax mënu cee teg dara. nee na xarit gi dafa dëgër. ndax nee na soxna Mame Maty mii. daa jël soxna Mame Maty Mbaw mii soxna Mame Maty Ngom mii jox sëñ Alioune jox ko sëñ Alioune. mu jox ko lu baax nag. nee na mu jox ko lu baax. soxna Mame Maty taayiwul ci ñun benn yoon. nee na soxna Mame Maty taayiwul benn yoon ci ñoom. mi ngi daw rek ñu àgg. nee na mi ngi daw rek di leen wuti. lu ñu ci doon jotee bàlle sa waaw kay jërëjëf. rëccuwul lu ñu doon jotee ci soxna Mame Maty mi mi nga nu ko joxe tey jii ak démb rek la yemale tubaarkalla macha allah xelam it bàyyiwu ko ci góor ñi bàyyiwu ko ci jigéen ñi mi nga ànd ak ñun rek bàyyiwu ko ci taalibe bàlle sa buy sa doom ji fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ak ñam bokkal biir kër gaat ñam bokk suñu àll bu saat ma ngay defante ñoom teraanga soxna maam Moussa Mbacke nee da caa raw bàlle sa buy neen daa rek def ko maam def ko yaay ànd ak moom te jëwi ko tubaarkàlla foo bëgg a yegg yàlla na fa yegg bàlle sa buy yàlla na añ bi doon déwén ak déwénaati ji ñëpp ñëw barke Sëñ Fallu waaw nee na ki mu ko dénk nag nee na da ko wóolu nee na lii rek la ci séntu woon nee na yéen ñëpp yéen a ngi seede bi mu ko koy wax nee na lii rek la ci yaakaaroon te lii rek la ci yaakaaroon ni dina ko ci fekk itam nee na mi ngi sant yàlla bu baax nee na mi ngi sant sëñ Fallou bu baax a baax jërë ngeen jëf nee na loolu rek moo doon kàddu ñëpp baax képp koo xam ne rek ay nga sa yitte teew ci bis bii ngay soppi ak njaboot ñëpp bàyyiwul kenn. kon nag ñu ngi lay sant bu baax Mbacke di la ñaanal nga yàgg fi bu baax a baax a baax a baax yàgg fi lool te wér di la wax ne liñ fi jàng lépp def nañ ko addee sëñ Fallou di la ñaanal nga yàgg fi bu baax a baax a baax a baax ñun ñeet ñi yàgg ci sa kanam di yàgg ànd ak yow liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf ñooñ ñooy waa daayira tarbiya lil murid saadix mi nga xam ne tey jii waa kër Serigne Moustapha Massamba Mbacké ñoo fi teewoon tey jii ci li nga xam ne rek mooy màggal gi nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab waaye fekk si ki nga xam ne mooy soxna Mame Maty Mbacké moom sëñ Moustapha moom sëñ Fallou nga xam ne moo nekk fii tey jii ci kër gi seen lépp nag ñu jël ko delloowaat ko soxna si ngir li nga xam ne rek mooy seenu taalibe ak ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ak noonu lañ ko fonk noonu lañ ko jàppee ko xam naa dañuy bàyyi rek bu dee am na yeneen kàddu yu fi war a ruus ñu ànd ceeg yéen incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ci turu soxna Mame Maty Mbacké bintu Cheikh Modou Fadal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér
soxna si mi ngi leen di ziar yéen dongay tarbiya Cheikh Moustapha Massamba yi fi teew yëpp ak ñi amoon yéene teew fi te jot gi mayu leen ko. nee na seen ànd gii ngeen ànd ak moom de bu sëñ Moustapha Massamba dikkoon du wax lu dul sant naa leen gërëm naa leen. nee na ànd gii ngeen ànd ak moom bi fi sëñ Moustapha nekkee noonu rek ngeen doon àndee ak moom mi ngi leen di sant di leen gërëm. te di ñaan ci kàttanug Cheikh Massamba miñ yaakaar ak Cheikh Modou Fadal mi waajuram yal na leen sëriñ bi teg loxo moom Cheikh Modou Fadal. wax ji nag li tax ñu ci door a sant dañ koy wax faf Cheikh Moustapha Massamba dikk kon wax ji war ngeen a rafet njort te am yaakaar bu wér a wér ne wax ji ñu di leen wax la soxna si di leen sant te sant googu firnde wi mooy dañu koy wax. sëñ Massamba daal di yegsi rek muy Cheikh Moustapha Massamba muy sëñ Mahmadan mi kon war ngeen a rafet njot te am yaakaar ni ko sëñ bi doon waxee ab donga day rafet njot te am yaakaar ñu ngi tudd Cheikh Moustapha di tudd ni mu leen digaloon ngeen nekk ci nekkinu rafet woowu ñu di ko wax faf Cheikh Moustapha dikk toog ci jotaay bi sant nañ gërëm nañ. waaw wax day tungoom seede soxna Mati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadimu Rasul doomi Cheikh Moustapha al Karim di soxnaam waaye di jarbaatam soxna Mati mi nga xam ne keroog bi mu duggee ci kër gi ba léegi kër gi lëkkatut ku yàgg ci kër gi ñu bari ñi ñoom fa ture ñi xam nañ ne kër gi da daan lakk bu ñu réussir rek ma lakk loolu xew rek ma lakk bu nit di passé ma lakk waaye nag ba mu duggee ci kër gi ba tey ak lakk amatu fa kon durun mi na durri max durin aqa durin yaaquutan wa marjaana wurus ak wurus ànd ak wurus mbokkam di wurus mu doon yaaquut ak marjaan ñu bare nag tànku sëriñ Fallu bi rek lañ xam waaye sëñ Mor Maane Mbay la ñu wax waaye Mbay la sëñ Babacar Cargaan sëñ Aline Diouf Lambaay ca pencum Lambaay ñooñee ne woon tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk boo ñu doon rey dañuy fekki Bamba ñooy ay maamam man nag nekkuma ba tey ma door a turwe soxna Mati wàcceloo naa ko soxna bu yàgg tudde naa ko doom bu yàgg waaye moom it ñaagal na mu bu yàgg ca ñaag yu njëkk yi wasalaamu aleykum. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. cheikh bi kooku mooy Serigne Mouhamadan Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba di rakk ci kii nga xam ne mooy Serigne Ahmadou Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba waaw gis nañ ne it sëñ Weesu Mbacke ak waa kër sëñ Moustapha yëpp ñu ngi fi jërëjëf. jërëjëf jëwriñ ni nga xam ne nag noonu la ñu ànd ak mbokk yëpp waa jëwriñ jokkoo lanaam fi xidmatul xadim bu waa kër sëñ Moustapha Massamba ñoo yegg si fii tey jii ak ni nga xam ne rek noonu la ñu àndee ak yéen ci li nga xam ne rek mooy bisub Kazu Rajab bi nga xam ne ñëw nañ tey jii ànd ak mbokk yëpp waaye c'est fekk si ki nga xam ne rek mooy soxna maam Mati Mbacke moom sëñ Fallou moom sëñ Moustapha Massamba comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee waaye nag ñu ngi fi ànd ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Pape Ndiaye waaye ànd ak Serigne Mourad ñi nga xam ne ñooy jëwriñu jokkoo la naam fii xidmatul xadim di jaar bu baax tamit jëwriñ sëñ yi si ñu ngi koy jaar bu baax a baax sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne moom tamit bokk ci jëwriñ yi ci kuréelu la naam fii xidmatul xadim nga xam ne sëñ Moustapha Massamba moo ko taxawee kon mbokk yi noonu nga xam ne rek noonu la ñu ànd ak yéen jëwriñ sëñ Cheikh Papa Ndiaye moom la ñuy àndal ak ni nga xam ne rek délégation bi ak soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci li nga xam ne rek mooy daara yëpp ak njabootam àndandoo nañu tey jii Mbacke Balla ñëw fekk si la ci li nga xam ne mooy bis bii nga xam ne mooy bisub sëñ Fallou bi di Kazu Rajab ñu fekk si la nag fii nga xam ne mooy ci Ndindi ziar si la xam naa damay jël kàddu gi rek jox ko sëñ Xaadim si incha allah mu amal sant ay kàddu yu cant ak ngërëm
yoo xam ne dañ koy jëmale ci yow. te di la ñaanalit yàlla na sunu borom guddal say fan te wéral say cër rafetal sa mujj te barkel sa njaboot ba ñu fekk lépp te bañ koo wute ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbooloo bu Dakar bi xidmatil xadim anaam ñoo ànd ak mbooloo wu Parcelles ñëpp ñëw siyaar si la ci jëwrin Mourad Ndaw mi toog ak jëwrin Cheikh Papa Ndiaye ak Cheikh Ibrahima Gueye ak Demba Ndiaye ak Ibamar rek ñëpp ñu àndal seen njóogu ñoom ñëpp a ngi ci barab bi. kon ñoo ngi lay siyaar bu baax Mbàkke di la jox sa wàccuwaay bu baax ci bis bi nag ñun dañ cee santaat yàlla bu baax a baax a baax muy ñun waa kër Cheikh Moustapha mu sëñ Massamba ndax yàlla dimbali nañu bim ñu booleeg sëñ Moustapha Massamba ba noppi daf ñoo booleeg cërug sëñ Fallou ci biir këram nga xam ne ni wuti wuñ ko fenn fa lañ ko fekk loolee nag mat naa sant yàlla bu baax a baax a baax ndax ñun koo gis nag murit boo gis rek mooy am na yéene ci liggéeyal sëñ Fallou kon ndimbal giñ ci am ñun mooy ki ñu yàlla booleel dana ñëw fekk sëñ Fallou ci biir këram muy sa jëmm ji nga mate ko sëkk nag Mbàkke nga mate ko sëkk bis bii nag li tax mënuñu koo cof mooy dañoo xam ni sëñ Moustapha bis bii ku ko mës a nuyu bis bii ku ko ci mës a agsi ba jox ko loxo rek joxoon na la demal àgg ci soxna Mati siyaar ko te ñëw kon loolee nag mooy li ñu jàpp mooy li ñu fekkee tey ñaan rek yàlla na sax waaw tey ñaan yàlla na sax di la wax nag ni mbooloo mi rafet nañ ci yow njort am ci yow yaakaar tey tàllal loxo yi nag tey ñaan nga ñaanal ñu xéewal yu saawaan baawaan ci barke Cheikh Modou Fadal Mbacké sa waajur wu tedd wa di la xamal ni it mbooloo mi ñëpp seen xol sedd na ci yow muy sa doxin ku nekk ci ñoom yaakaar na ni na mu mel ak yow kenn melu koog yow loolee nag du mbaaxub kenn ci ñun na nga toll dong nga jëfalante ak ñun kon loolee ñi ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla sàmm te aar la te dolli sa sutura te lay wax ni ñun suñu xol sedd na bu baax a baax a baax ndax xam nañ ni daal ba cër moom yàlla jox nañu ko ba mu mat sëkk ndax sa jëmm ji moom doy nañu sëñ Fallu biir ak biti doy nañu sëñ Fallu kanam ak gannaaw doy nañu sëñ Fallu ndeyjoor ak càmmoñ dañu lay tiitaroo nag mbooloo mi fu nu toll di la sagoo fu nu toll di sagoo it sa njabootu bopp gii nga xam ne ni koo ci xool ñoom it ci liggéey ak jaamu yàlla la seen waajur wa ne woon ci loolu dong la ñu nekk ñu leen di ñaanal it yàlla na leen yàlla sàmm te aar leen te suturaal leen te taxawu leen da ngay yàqamti kenn kuñ ci tudd ba nga tëb ne kooku sama doomi sëriñ la ndax xam nga ne duñ la ci wax lu ñuy xeeb duñ la ci wax it lu ñuy xebet loolee nag sante nañ ko yàlla bu baax a baax a baax ndax nit kat kër gi li muy yaatu kër sëñ Tuubaa lu muy yaatu yaatu yéene ci suñu cër kon sant nañu yàlla it bi nga xam ne ni yàlla jox la ñuy cër yu mel ni yéen salaatu wa salaam ala rasulillah ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi. soxna Mamati nee ni mi ngi leen di nuyu di leen siyaare nee na ci bis bu tedd bii nga xam ne amul lu dul moom nee na nag di leen ci ndokkeel ndax bis la boo xam ne moom bir ne ku ne bis ni tey di guddi ñaar fukki fan yeeg juróom-ñaari ni ko Cheikh Amadou Fadal waxee woon nee na yenn saa dafa na lay mën a cëpp nee na xam ne bis boobu aaju ju ko waay sëf yu zaahir ak yu baat xam ne attan na ko kon nag nee na mi ngi ñaan ci barke bis bi képp ku fi indi aajo ba yitte yu biir ak yu biti yàlla na ko yàlla faj ci barke Sëñ Fallu waaye yàlla na ko yàlla faj ci barke bis bii waaye yàlla na ko yàlla faj ci barke guddi gi nee na seen jéego yi rëy na ci moom lool sedd na ci xolam lool am na ci mbégte lool te nee na nii rek ngeen ko daa defee bi sëriñ bi nekkee kon nee na yéen sëriñ bi demul rek ngeen dellu ginnaaw waaye da ngeen fetli seen laxasaay kon nee na lii Wolof di wax naan kóllëre ak wóllëre yéen matal ngeen wóllëre kon nee na yàlla na yàlla sàmm leen sàmm njaboot gi te barkeel leen ñu yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk soxna si mboolem bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax loolee suñu Xaadim si wax noonu rek la demee bis bi moom sëriñ bi moo ñu ko tegtal baax na dëgg ñun duñ jéggaani fenn kon nag soxna Ndeye mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp lu fi waa indi daal ci aajo yàlla ko suñu borom fay barke Cheikh Mamadou Fall barke Cheikh Moustapha Massa lu fi waa indi yàlla ko suñu borom soxna si nag xam naa ne dana na ko doogul taalibe yi dana nam Cheikh Khadim kon waaye toog na tàmbali incha allah daal leen loxo yi soxna si ñaar
jërëjëf mbokk yi jërëjëf ñi nga xam ne la ñu ànd ak yéen jërëjëf Serigne Touba mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu comme li nga xam ne rek noonu la ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne rek mooy màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne nii mooy édition 2025 fii ci Touba mbokk yi nag tey xam ngeen ne fi ma ñëw nii mooy ci fi nga xam ne rek mooy marché Ocass xam ngeen ne nag ki nga xam ne moom laa fi fekk si tey muy jàmbaari Serigne Touba Khadim Rasoul kuy liggéeyal Serigne Touba ci fànn yëpp lépp loo xam ne am na ci événement boo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne mooy yoonu murit jël na alalam jël na li nga xam ne mooy ay jumtukaayam jël na léppam def ko ci li nga xam ne mooy liggéey amul benn màggal muy màggalu Poroxaan muy Kazu Rajab muy ñaari rakka Ndar muy Ceyeen Jolof muy Daaru Muxti muy màggal gu mu mënti doon rek ànd na ak li nga xam ne rek mooy équipe am ànd ak li nga xam ne mooy njabootam di fas yéene di liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul kooku mooy kan Serigne Abdoul Khadir Djili Kend bu Louga nga xam ne tubaarkàlla jàmbaar la ci li nga xam ne mooy yoon bi tey moom lañu fekk ci këram fii nga xam ne mooy ci marché Ocass muy dund li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab gi comme ni ma koy dundee ak màggal yëpp waaye nag sëñ Fallou Mbacké moom daa am fenn foo xam ne ni fa la ko taxawu fa la ko feeñu fa la ko jàppe yi tamit mu xam ne mooy borom na am mu am mooy doomi Serigne Touba ji waaye mooy ki nga xam ne moo bëgg alxuraan moom la it bésam bi nga xam ne tey ji ci la alxuraanul karim wàcc ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam reñaani woon jëli li nga xam ne rek mooy ponki lislaam yi kon mbokk yi noonu rek la ñu àndee ak yéen tey fii nga xam ne mooy ci kër Baye Djili Kend mi nga xam ne tey moom lañu fekk gis nga nag soxna yi ñu ngi nii équipe baa ngi nii Baye Fall yi yéen a yor li nga xam ne rek mooy wàllu li nga xam ne mooy togg ci suba ba léegi wala démb ba léegi sax bërki démb yéen a ngi waajal ndax dégg naa bërki démb ngeen fi ñëw nekk ci li nga xam ne mooy liggéey bi ndax ngeen di waajale tey bés bi nii. xamante ne liggéeyal sëñ Touba dong moo ko tax a jóg ndax comme ni nga ko waxee rek fépp fu nga xamante ne ñu ngi fay liggéeyal sëñ Touba wut na fa bërëb wut fa matériel boo xamante ne ngir bu bis boobu ñëwee rek ñu dem fa di ko saytul boppam toog gis nga ko nee mu toogee ci waañ kon nag dañ koy ñaanal ak ñi nga xamante ne mooy njabootam muy góor di mag di ndaw ñi di ko jàppale ñu ànd di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen ndax ñun mënuñu koo fay ndax bu ñu liggéeyal sëñ Touba gannaaw yàlla ci moom la ko jaarale ndax bu toogoon seetaanu rek lii nii duñ mën a nekk ci waañ di rey suñu bopp dañ ko koy sante gannaaw yàlla ak yonent bi sëñ Touba dañ ko koy sante ndax buñ doonee ay taalibe dëgg di takk suñu laxasaay di nekk ci ay waañ jëmmam ji moo tax fépp rek waaw te fépp nag bu jógee fii nii lay jaare dem Poroxaan waaw dootul dellu Louga nii lay jaare dem Poroxaan kon nag ñu ngi koy ñaanal lu man ren bu déwénee mu man lu ko ëpp ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale ci waañ. ñu ngi teg ak suñu xarit di suñu papa di suñu nijaay di suñu mag di suñu lépp muy Serigne Abdoul Khadir Djili Kend moom sëñ Touba tey nag ñu ngi ko fekk ci këram gi nga xam ne moo nekk ci fii ci marché Ocass waaye it lii duñ ne guléet ndax yàgg nañ koo gis ci moom ci fépp foo xam ne rek xew-xew yi li nga xam ne rek mooy Serigne Touba dafay am Baye Djili am na fa kër am na fa ñu muy àndal am na fa it loo xam ne ni mooy ay jumtukaay ak matériel boo xam ne dana fa mën di liggéeyal Serigne Touba ba événement ba jeex mu jàll dem feneen moo xam muy ci màggalu Kazu Rajab gii ci Touba moo xam muy ca Poroxaan moo xam muy ca Daaru Muxti moo xam muy ca Ceyeen Jolof moo xam muy fépp rek Baye Djili ñu yàgg laa gis nga dem ci li nga xam ne rek mooy liggéeyal sëñ Touba ci fànn wi sa lépp nag joxe bernde la ak taxawu li nga xam ne mooy taalibe yi ci fànn gune Baye Djili ban yëg-yëg ngay am booy def lii. ana Baye Ada. waaw nee na ñu ñëw ana ñu. waaw dañoo aci ñu dem aca di sant sëñ Fallou ci bisam bii ndax bis la boo xam ne day bis bu kawe la lépp lu ci waaye def da ko war a xeeb kon ñun dañuy sant bu baax a baax di leen sant it yéen waa Lamp Fall yéen ñi fi ñëw dagg seen yitte tey fu ne mi ngi leen fay woo ngeen ñëw fii loolu moom mbaaxu Serigne Gueye rek la waaye bu doon loolu moom lii du mën a am waaw bu ko defee nag Baye Ada nga ne ak Lamine ñoom mënunoo yeggale wax yi. ban yëg-yëg nga am ci bis bi ak Baye Djili li muy liggéey ci màggalu Kazu Rajab. asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar bu baax waa Lamp Fall TV
waaw di yeesal suñu bu baax a baax ci pas-pas bi ngeen ñu fekk mooy bisu sëñ Fall bi di Kazu Rajab nga xam ne sunu baay yi di sëñ Abdou Khadir Kenn ak Jili Kenn ni leen ko xamee bu ñu juddoo ba tey ci liggéeyee sëñ Touba moom du màggal yëpp ni lay def ànd ak njabootam di liggéeyee sëriñ bi su paree nii ni lay jaar dem Poroxaan waajal màggal Poroxaan gi mu fa jugee dem Daaru Muxti waajal màggal Daaru Muxti gi dem Xuru Mbàkke dem naal fépp lay dem ci liggéey sëñ Touba bi ci li la nekk lii la ñu yar lii la xam ñun bu ñu juddoo ba tey ci lii la ñu ko xam dañ koy ñaanal mu gudd fan am wér mën a liggéey sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax. noonu lay continuer dem Poroxaan noonu lay continuer dem ci Daaru Muxti noonu lay continuer di ko continuer ci li nga xam ne mooy événement yi nga xam ne mi ngi am ci li nga xam ne mooy yoonu murit kon Baye Jili ñu ngi lay ziar di la bëggee li ngay def nii ku suñu borom dimbale donc doo ak njàmbaar de ku suñu borom dimbale rek sëñ Touba teg la loxo mooy def lii mais dañ koy ñaanal mu gën a yokk waaw te dana yokk ziar njaboot gi yëpp nag yàlla suñu borom dolli sutura dolli xéewal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu